ndaysan mbokk yi mi ngi laaj ay jiss arbitre bi mi ngi laaj ci ndax para ngeen ci yalla ginnaw ñaari xalé yi moy lolu ndaysan malik neena ko abuja sa jakarlo wala wa neena mom man may diriser deug la neena moy diriser deug la wa malik il est très sérieux ma la ko wax xolal ba lolu ndaysan fi nek ni xalé yi ci seen xel yeb mi ngi ci supporter rek ay gagnale yi lay deug la mais ñom dañu bëgg compliquer l'affaire bi mais combat bi dafa am dayo ndaysan arbitre bi sifflé na ndaysan fan la abou djem ak mom ci saku yi dem dañ ci saku ya wa wa abou djassé arbitre bi sifflé na combat bi abou djassé ak giro seras giro seras mom lañu jakar lol ndaysan abou djassé mom mo do won ginnaw mo ñu won ginnaw ndaysan bo jital tankul na jor ndaysan abou djassé ikiru lamsar ikiru lamsar ndaysan giro seras ma nga ci dur dorat seras Tazos ndaysan ñom ñaan ñu ngi lewato la ilaha illallah ñom ñaan ñu ngi lewato ñi ngi lewto ñom ñaar ndaysan giro seras mo bo jital tanku chamagn waw abou jassé jital pied droit bi ndaysan mo ndaysan combat bi tay goudé na trop 21h 12 minutes 21h 12 minutes vraiment ñun yakaron nañ ni heure bi dina fekk lamb ji jeex bu yag mais xam nga nak combat bi da fay amone yakku wa non la hein combat bi yag mo tax kenn bëgg ko ci perte giro bul fatani bo genné bo amé ci benen sorte lay am du artistement té ñom ñaan ñep ci défaite la ñu joggé ñom ñaan ñep ci défaite la ñu hein défaite bu metti ndaysan mais abou tamit ni mu taxawé abou mi abou mi ngi na tek di ko deglu xam lu tax lu waral tek lu waral lolu giro seras mom mi ngi lewto way ci lu mag duy nelawam de dedet ndaysan jassi gëm na way nelawul dedet ñom ñaan ñu ngi ci wattu saku yi kuñ ci ñi ngi dama ci ay baram kuñ ci gëdd mën nga genn ñi ngi damante ay baram abou da bëgg door abou damay ragal bu me gauche bi joggé rek giro ñew giro ñew def li mu bëgg def deug la day xaar me gauche bi jog mais ba xam nga diko ci sagan tutu ñu egg sa morom fo xamanteni ni ndaysan bala nga comprendre ñu jéggi la bu yak abou jassé mbokk yi ma la wax giro seras damay ragal bu nekk ben japp ndaysan mbokk yi journée djoufi djoufi production tay mo ñu wo fi drapeau parti mbibiti ndaysan le DG de Sénélec Ndaysan Ndaysan ñom ñaan ñu ngi lewato ba legi mi ngi wax ak ñom Ndaysan ba tay ñu ngi ne tek di lewtu ñu ngi te tek wa ñom ñaar kenn wa wa giro togn na giro togn na giro togn nako giro abou ñassé giro sanni wat na Ndaysan giro sanni wat na ndaysan ñom ñaan ñu ngi lewato ba legi giro mo gëna fété saku yi ndaysan giro seras ak abou jassé abou jassé ba legi lu xew abou sanni na benn coup abou sanni na benn coup abou jassé ak giro seras ñom ñaan ñu ngi lewato ba legi ñu ngi lewto mais giro il est très sérieux ci combat bi wa gis na lolu dafa melni bëggul sax sax mais abou jassé tamit gis nga ko mi ngi tek ci bir nek ci bir combat bi abou déggol limala wax légui dama néla ciélu mak duy nelawam wax na la wax deug la mi ngi na tek mais amna lu xelmi di togg waaw ndax abou bul fatani nanan la bo xamanteni nanan la abou bu génné dekk yi génn top ci ginnaw mais ñu ngi indi sax ay nanan la lu ndaysan te combat bi fekk na ñor na tarké na ay ñor go xamanteni ni arbi bi day arrêté combat bi non do comprendre waaw da lay indi ci digg geew bi mais pourquoi ñom ñaan ñuy dem ci wante saku yi wa stratégie la luñu leen diggal la stratégie la damay ragal malik jox leen avertissement verbal waaw wa da leen di wax rek bari leen wa gis nga avertissement verbal la leen di jox dama lima jaxal waaw lima jaxal moy var bi ba legi neew fi ne fim nek ni bu len wowate no var bi mom yakar na ni ci grand rendez-vous rek lañ koy indi wa luy lolu kon var bi amatul ben ñur ah mais tamit wa dama yakar ni promoteur yeb bokku nu fu dag ñi ñaan mako yalla mais li mënon na fi jaxaso legi lolu han lolu promoteur yi xana xeyna bokku ñu fu dagge licence ah tamit doyna war wala mo di bokku ñu lolu mom bëgg na ñu leral mako lol ndaysan giro mi ngi sanni la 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 amu eh lu xew door mu daanu lo door mu daanu giro dor nako mu daanu giro dor nako mu daanu mais abou lo xew abou non non dafa jël coup ah dafa jël coup la ilaha illallah dafa jël coup giro seras dan nako mais giro li nga def nonu baxul dawal nga yëkëti sa mag waaw ndaysan dawal nga yëkëti sa mag giro dawal nga yëkëti sa mag
Ndaysan bul def lolou dawal nga yëkëti sama ga safonté ak mom giro dan nako wa mom mom bu bëré ba daanu famu def yi waaw waaw xaptal yi la ak ki oh waaw waaw oh no famu def ko oh famu def ko fop gaay gaaw fop gaay gaaw waaw oh Ndaysan giro sera dan abou ndiasse mu ko nan bayma dan abou ndiasse xamna ca mom la jëm giro dan abou way lamb la rek ndaysan ndaysan ñaari ndamay dugg way genn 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 deug la de ndaysan ñu encourager abou ndiasse ndaysan abou ñu encourager ko ndaysan ndaysan c'est fait de fagaraw waaw de fait de fagaraw dafa yeme kay ba mu maîtrise touti mën nga def lo xamanteni après da ngoy rëcc ndaysan lool la lool la ndaysan sek ndaysan jambar la ma nga nonu di yëkëti abou ndiasse ndaysan mais defaru wat rek waaw defaru wat amul leneen lam nga ci kanamam mbeu daanu na fi bañ yaakar ni dotul bax billahi ndaysan mu ñew jël lu ne waaw door mu daanu ndaysan ndaysan giro ñu ngi koy féliciter bu baaxa baax Ndaysan dama yakar ni ah dama yakar ni koubi fi mu dal dafa bax waaw dama yakar ni koubi fi mu dal mo bax mais lima jaxal bim ko doone abou dafa melni lu bëggon te kanam gi waaw wala xamna ni bobu image seydou dina ñu ci ñewal babakar image bobu buñ ko amaté dina bax dox ñu image bi ñu xol parce que koubi benn coup la motax mbeut da ngay ñaaw ñott motax suma dege ko na la jël ko am do ko japp waaw lolu wurul wa amna ño xamanteni meun nañu tenir lolu dañuy jël ko mais jël ko ci bopam mo wurul gis nga fi oh gis nga da doon te kanam gi ndaysan wa bopam amna mais boy bi limu def baxul ndaysan no malik la malik mo fa nek waaw amo 3 nit ci daanu ba pare nga fay dem diko dora ndaysan ha Ndaysan mi ngi nonu gis nga fofu giro dafa ñeer jox nako 1 waaw benen coup bi lay jël mais lima jaxal abou ba legi loxo bi jugul de gis nga loxo bi mi ngi ci souf ah non non fofu je ne suis pas d'accord ci li boy bi def lolou war ko def yow door nga nit coup mu daanu ba pare non bu ko fekkat fofu diko door coup coup bi ko door ci loss man nako gañ doyna war non tay yow abou yow giro bul defati lolou way bul defati lolou muk ndaysan lolou baxul bu ko defati muk lamb dafa doy wat lay bal lamb lenen la des fois da ngay ñew nga ne tay dara mënu ma tay dan nga ñew tay gis lenen lu la bet wala lenen lo gisul won mi lo xamanteni ni hein doyna war ndaysan mom kay lamb ngi nonu rek lamb ak realité ndaysan xol ko ndaysan waaw abou ndiasse kiko dan nak mëna dan kenen ki moy giro serance giro serance boudé entraînement fonk nako respecté nako boudé mystique kéro dama dem open pedestal daf ko gëm du ci bayu dara deug la han boudé dolé mang la koy wax légui mën nga ko gis ni bu combat taxé bu taxé ak adversaire mu touti deug la day indi dolé ba paré il est très sérieux mang la koy wax ci combat bi tay dafa ñew indi dal indi téy parce que xamna né abou mi beurel waaw dafa yag ci lamb ba paré abou mi beurel da na la ba paré abou mi beurel ah day champion deug la bo xamanteni meun na am lu ne ci lamb wa motax mu tey ci combat bi bim ci tey tamit gis nga lim ko djural gis nga nim demé wa ñukoy